samay militant samay soppe samay àndandoo que liste bi nga xam ne moom laa jiite di ko woote mooy Wallu ma di leen ñaan nag yéen ñëpp ngeen mobiliser dem woote ji Wallu ak Yeewi ñaari parti yooyu dañoo ànd nekk benn kon nag ngeen wooteel carte bi moo di ngeen wooteel Ablaye Wade Wallu Yeewi loolu ma ne li ma bëggoon a waxtaan ak yéen ma di leen gërëm bu baax ñi nga xam ne dañoo bëgg a jóg audience yéen laa fi nekkal bu ngeen jëlee contact ñu jox leen audience soit que fii avant les élections wala après maa ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom man maa ngi gërëm yàlla je suis en très bonne santé wasalaam